أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ngi leen di nuyu te di leen ziar te di jiital ci nuyu ak ziar gi Serigne Mouhamadul Muntaqa Mbacké xafizahullah wa raah wa kadalika Serigne Cheikh Amdi Khady Fall xafizahullah wa raah wa kadalika kaafat al xulafa ar rashidina al mawjudina fi buqaatina wa fi baladina Sénégal di ñaanal ak di ziara mboolem xalifa généraux yi ne ci biir réew bu Sénégal ak bitti Sénégal ñaanal leen tawfiq ak salaat ñaanal sunu xarit sunu sëriñ Abdoul Aziz moom sëriñ Abo moom sëriñ Baara moom Cheikhul Khadim ziara ñaanal sëriñ sëriñ Alim Thioune mi nga xam ne mooy jëwriñu béréb bi te ñaanal ko borom bi defal ko tawfiq ak salaatu noonee la ñuy ziara sëriñ Jiiri Abdoul Khadir Samb ak it sëriñ Ndiaye Xarim Ndiaye Kayar mi nga xam ne mu jiite desk religieux bi ak mboolem waa Lamp Fall télévision ak waa Lamp Fall rajo fa tabarakallahu ñu ziyaara leen yéen ñi teewlu ci biir réew mi ak biti réew mi yëpp te ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu koor goo xam ne moom moo koy nangul boppam fay ñu yiw bu bari ak tiyaaba yu bari fi nu nekk ak fa nu jëm ñu daal di ànd ak yéen tey ci seen waxtaanu koor comme ni ko baaxoo defee dalal nag Serigne Maam Cheikh Kharma nekk borom xam-xam nekk gëstukat nekk jàmbaar ci liggéeyu islam bi jaajëfal ko jaare ko ñu fas yéene waxtaane nag lu jëm ci njëriñal jaamu sa boroom njëriñal liggéeyal sa boroom ak sa bopp Maam Cheikh ñi ngi lay nuyu te di la ziar bu baax a baax te di la wàccee sa wàccuwaay te di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. arrahmaani rahim maliki yawmi diini. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bi ñu sante yàlla sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati jalla wa ala ñi ngi balu àq ñëpp tey bal àq ñëpp di ñaan yàlla sunu borom boole ñu jéggal di ñaan yàlla sunu borom jotaay bii ñu toog jéego yi ñëw yi ak dellu yi lu ñu amoon ci bàkkaar yàlla na ko suñu borom far te jotaay bii yàlla suñu borom defal ñu ci sababu texe àdduna ak alaaxira tey ñaan yàlla suñu borom yàlla bu mu doon suñu jotaay bu mujj ci kaw suuf di jaar fi nga jaar rek ginnaaw bi ñu nuyoo xalif général di ko ñaanal fan mu gudd mu ànd ak wér di ko ñaanal it xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ba ci Seydina Alioune mi nga xam ne moom mooy borom daara ji ak mbooleem waa desk religieux bi yëpp ñu ngi ko seqal ñëpp di nuyu itam sama xarit sama wóllare ñuy Serigne Jiiri Abdou Khadir Samb ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen masawu coono itam ci koor gi ñu mel ni loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ni moom la ñu bëggoon a ubbee nuyoo incha allah rabbi ba kàddu gi dellusiwaat ci ñun di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maam Cheikh Kharma ci nuyoo bu matale boobu ñu ngi la ci ziyaara bu baax te di ci am mbégte ñu fas yéene waxtaane nag lu jëm ci jëfe ndigalu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala
ak la nga xam ne moo ca mën a tukkee ci ay njariñ yooyu dana jariñ jaam bi ci dundu adduna gi mu ne ak àllaaxira jën jëm njariñ loolu nag bari na yaatu na waaye borom bu tedd bi subhanahu wa taala daf koo jaare ci ay canal yoo xam ne doomu aadama bi bu ca nekkee ba nim fiy jógee loola dana ci am lu ko doy ci dund gi comme ni ko borom bi jagleel la ca des borom bu tedd bi subhanahu wa taala dencal ko rek bis penc boo xoolee jëmmi farata yi jëmmi arkaan yi jëmmi waajibaat yi ak yeneen ak sunna yeeg yëpp ci mbooleem lu nit ki di def ci digganteem ak boromam di jaamu ko borom bi defal na ko ci loo xam ne ak defaru la cay amee fii ci adduna ak njëriñ di yool ak tiyaaba keroog bis penc buñ xoolee julli ak la ca aju am na relation ci loolu ba ponk bi ci mujj muy alxajju beneen bi téere bi nga xam ne moom la borom bu tedd bi subhanahu wa taala wàccee ci rasulullah durant 23 ans téere booba la ca nekk ñetti mbir moo ci gën a fés amrullahi ndigalam nahyuhu tereem qisasul ambiyaa yi histoire yonent yi ngir jaam yi jële ci ay bind yu am solo yuy am ak mottali ci li nit ki liggéey digganteem ak boppam ak digganteem ak borom ngir tàbbi nag ci waxtaan wi da lay daal di jébbal ay laaj bi ci jiitu ku ne xam na ne buñ waxee jëfe ndigal bàyyi tere ñaari baat la waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wéetal leen seen boroom te bu doon ko bokkaale mooy isbatu al uluhiya wa rububiya lillah wa nafyuhu li ghayrihi dàq ko ci kudul yàlla jaamu googu nga xam ne ci leen koy jaamoo ci la lépp di feeñe ne ay njariñ yuy jariñ nit ki kon dana bëggoon maam Cheikh nga ñëwal ñu ci al ibaada di sabab bi tax yàlla wàccee doomu aadama ci kaw suuf fa maam Cheikh. jërëjëf al oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax di dellu di waxaat rek asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. laaj nga laaj bu màgg laaj bu for waaye laaj boo xam ni laaj bu bari yiw la ak ngëneel. xam ngeen ni suñ borom tabaaraka wa taala lu jiitu muy bind doomu aadama am na lu mu bindoon ci ay jaamam ñu du leen tuddee ay malaayika ñooñu nag suñ borom bind leen ci leer nga xam ni seenu melo wuute na ak melo doomu aadama ñoom nag sàbbaal suñ borom tabaaraka wa taala moo nekk seenub ñam waaye sellal ko itam moo nekk seenub naan ñu nekk jëmm yoo xam ni duñu may suñ borom ci genn jamono kenn ku ci nekk melokaan ba ko suñ borom bindee ci melokaan boobu lay sax ba keroog saa di taxaw ñi taxaw di sàbbaal suñ borom tabaaraka wa taala dañuy taxaw di ko sàbbaal duñu mooy sa taxaw boobu mukk ba keroog saa di taxaw ñi nga xam ni it suñ borom bind na leen ñu rukkoo di sàbbaal suñ borom tabaaraka wa taala duñ ci jóg mukk ba keroog saa di taxaw ñi nga xam ni it dëju nañ kazalika ñi nga xam ni it këpp nañ seen jë sujjóot ñoom it noonu la ñuy sàbbaalee suñu borom duñ ci jóg mukk ba keroog saa di taxaw waaye nag suñu borom tabaaraka wa taala dafa nekk loo xam ni lu doomu aadama mënta natt ba ne lii mooy jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala waaye bëgg nag li mu bind xam ko tax bi mu fàggoo suuf si xamal malaayka yi ne man de dinaa am sama jaam boo xam ni danaa ko bind wàcce ko ci kaw suuf kooku war a nekk xalifatullaahi fil ardi waaye bi mu joxee misaal malaaka yi nga xam ni wax naa la léegi seen melo malaaka yi bi ñu décortiquer doomu aadama ni mel ci sàggante ak moy ak tuur deret ak xeetu ñaawteef yi nga xam ne yëpp day lëngoog maanaam jëmmi doomu aadama
taxoon na nag ñu wax suñu borom tabaraka wa taala ne ko ndax ñun yelluñ woon ci suuf si nga xam ne da nga koo bind mu nekk lu sell ñun malaaka yi ñu wàccee ñu fa suñu borom ne leen de ba may bind suuf de doomu aadama moo tax waaye loolu ci tënk rek bi suñu borom bindee suñu maam aadama alayhi salaatu wasalaam loolu tax na mu woo malaaka yëpp di leen wan li nekk ci biir suuf lépp lu mu leen wan ci loo xam ni mi ngi ci biir suuf doomu aadama war koo jëfandikoo malaaka yi mënuñu koo xam waaye suñu borom daal di fàggu sées boo xam ni da koo teg ci arash Seydina Aadama toog ci jàkkaarloog malaaka yëpp di leen xamal li nekk ci biir suuf yëpp te doomu aadama war cee jëfandikoo booba nag la malaaka yi dellu sàbbaalaat suñu borom tabaraka wa taala xamal ko ne ko de nangul nañ ñu li nga waxoon ni suuf de bi nga koy bind ki war a doon sa xalifa te nga war ko wàccee ci kaw suuf du kenn ku dul doomu aadama booba nag la doomu aadama signé suñu borom maanaam accord suñu borom nag wàccee doomu aadama ci kaw suuf xëy na histoire sababu li tax doomu aadama wàcc ci kaw suuf dana gudd waaye li ëpp ci doomu aadama yi xam nañ ko muy suñu diggante maam aadama ak Seydina Hawa Seydatuna Hawa doomu aadama bi ko suñu borom wàccee ci kaw suuf mu mel ni suuf si dafa nekk bato boo xam ni dafa déparé ci bërëb jëm ci bërëb barab bi mu déparé mooy ci àdduna fa mu jëm mooy ëllëg yomal xiyaam waaye ci biir bato bi suñu borom fàggu na lépp loo xam ne nii doomu aadama dana ko jëfandikoo ci biir bato bi moo xam bu ñu xiifee li ñu war a jëfandikoo ci ñam ak ni ñu koy bayee ba ni ñu koy génnee war ko jëfandikoo moo xam pétrole la moo xam gaz la moo xam bépp jumtukaay boo xam ne doomu aadama dana ko ittewoo ci kaw suuf ndax doomu aadama bi muy ñëw ci kaw suuf li mu fi fekk ginnaaw suuf doj ak ndox ak garab leneen lu dul lool rek doomu aadama moo ko def ci kaw suuf loolu nag suñ borom ci biir doomu aadama yooyu mu yebal li ñuy tuddee ay nubu wax muy ay yonent ñooñu nekk médecins yi wëlbatikuwaat doonaat pharmaciens yi mbooloo mi nga xam ni ñoo leen topp ñu war leen di gindi doon malade yi kon yaakaar naa ni suñ borom bu fekkee programmé na àdduna ba jiital ci ñoo xam ni ñooy gindi doomu aadama yi jëmale leen ci suñu borom rek kon demeen doomu aadama lu ko tënk diggante ak boromam la lu farata la moo tax suñu borom wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ginnaaw suñu borom wax na ni doomu aadama de sàkkuma ko ak nit ci kaw suuf lu ñu jaamu ma kon doomu aadama li ko war ci ay farataam mooy jaamu suñu borom tabaaraka wa taala doomu aadama nag nan lay jaamoo suñu borom xam ngeen ni jaamu suñu borom de lu yomb la waaye lu jafe la ndax lu tax mooy doomu aadama bu jógee ngir xam ak xam lu rek li ci jiitu mooy la suñu borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu koy balee Seydina Jibril muy iqra bismi rabbika kon ndekki doomu aadama bi lu jiitu muy jaamu suñu borom ba war koo mën a sax ci di ko liggéey rek mooy na fexee xam suñu borom ba noppi ndax doomu aadama bu xamee suñu borom rek lépp lu muy jëfati rek di ko liggéeyal suñu borom ci xam la koy teg waaye dana ko xamit dana ko tegit ci li ñuy tuddee taqwa muy ragal yàlla loolu taxoon na buñ jëlee benn ponk rek suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ku ne xam na ni mi ngi juddoo Irak ci dëkk bu ñuy wax Baabila waaye lu jiitu muy feeñ jamono buur ba fa nekkoon ñu di ko tuddee Namrud waaye géntoon na gént bu doy waar ne ko ci lay folli ci sa nguur gi dana feeñ ci jamono ji loolu taxoon na mu daan reylu tout tànk yi nga xam ne ñoo doon feeñ jamono comme ni yonte yàlla Moussa meloon rek ci histoire boobu waaye Ibrahima bi nga xamee ni waajuram dem na ba toll ci war a mat génn na ba ci ginnaaw dëkk ba nëbbu foo xam ni suñ borom dana ko fa mën a suturaal ba loolu mu nekk ci biiram mu mën ko génne waaye ba ko suñ borom dogalee ci moom ak mucc daf faa des ndax ñemewul indi ko ci dëkk bi buur bi def la mu bëggoon ci moom waaye taxoon na mu bàyyi fa Ibrahima alayhi salaatu wasalaam waaye waxtu bu tollee ci war a ñëw jox ko ngir mu nàmp wala ngir mu lekk dana ñëw bu paree delluwaat waaye ustaas di ci gën a yéeme mooy Ibrahima ngir wan la rek maanaam fi doomu aadama war a tàmbali yëg suñu borom tabaaraka wa taala boor koo liggéeyal Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ni màggub yonent ak màggub ku dul yonent day wuute waaye bi mu doonee ndaw teel a am ràññeeku rek am jamono boo xam ni way juram ñëw na bi mu ko joxee ñam mu lekk ba noppi mu xalaat ci xelam rek ne moom am na ku ko moom te war na koo xam waaye ci ni mu xalaatee ci en tant que ndaw rek ci zahir daal na way juróom bu jigéen man kan moom moom mi ne ko man maa la moom mi ne ko mi ne ko waaw mi ne ko yow kan moo la moom mi ne ko sa baay moom mi ne ko sama baay kan moo ko moom mi ne ko Namrud buur bi
mu ne ko buur bi kan moo ko moom yaay ji na ko noppil loolu xale du ko laaj waaye Ibrahima suñ borom boobu muri na xolam ubbi xelam ba moom mu yëg ni am na borom bu ko moom te war na koo liggéeyal ngir mën a mucc ëllëg ndax képp koo xam ne réer na te amoo ko la gindi safar moo lay gindi yomal xiyam loolu taxoon na bi mu njëkkee génn guddi gis biddiw yi fa mu nekk mu kawe lool ci xalaatam rek mu jàpp ni lii kat mooy sama borom ndax am na melokaan bu rafet te it fa mu nekk kawe na biddiw bi sox mi ne man daal sopp ma borom boo xam ne day feeñ ka nëbbu weer wi génn mu wax lam waxoon bi weer wi soyee itam mu wax loolu bi jant bi génnee mi ne kii mooy sama borom ndax kii moo gën a rëy te it moo gën a leer te it moo gën a yaatu jant bi so Ibrahima daal ne suñu borom nag maa ngi lay ñaan nga gindi ma xamal ma sa bopp ngir ma mën laa liggéeyal ndax su ma la xamalul rek soo ma xamalul sa bopp ba ma xam la rek kon dinaa réer te ëllëg dinaa bokk ci way texe di te loolu bi ko Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam di xalaat boobu ab tout tànk la ci saayir waaye bu way juróom bu jigéen delloo ci kër ga daal di wax baayam Azara ne ko suñu borom jox nañu mbindeef bu doy waar waxtu woo demee ci moom dana la laaj lu la jaaxal mu ne ko ndax man mii mu ne ko waaw mu ne ko baax na bi nga xamee ne way juróom bu góor ñëw na Ibrahima ne ko baay man kan moom moom mu ne ko sa yaay mu ne ko sama yaay kan moo ko moom mu ne ko man sa baay mu ne ko baay yow kan moo la moom mu ne ko Namrud buur bi mu ne ko buur bi kan moo ko moom baay bi daal di koy mbéj ci lex bi na ko noppil boobu nag baay bi nag xam na ni suñu borom jox na ko mbindeef moo xam ni uute nag mbindeef yi nga xam ni doon nañu feeñ ci jamono waaye nag nekkoon na koo xam ni daan yatt loolu ñu tuddee ay xërëm di ko jaay loolu la daan dundee loolu itam la daan jox Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ngir mu dem di ko jaay waaye Ibrahima ndaka daan saboote ba nga xam ni ñu ko daan xemmem ngir jënd ko buñ déggee ni Ibrahima di xase yàlla yooyu duñ ko mën a bëgg ba di ko jënd loolu nag taxoon na baayam mere ko mer goo xam ne tax na mu dem kalaame ko woon ak buur bi nekk kii de ndaw la boo xam ne lépp lu ñu daan jaamu suñuy maam ak suñuy maamaat ñëw na bëgg koo ayibal bëgg koo ŋàññ daal di génnee Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam kon oustaz boo xoolee fi Ibrahima alayhi salaatu wasalaam jaar digganteem ak way juróom bu góor nga xam ne bu ñu xalaatee ni way jur di amee cofeel ci doom rawatina doom ju góor nga xam ni daanaka mën na koo teg ci bakkenam kon tey bu fekkee Ibrahima suñu borom teel na koo gindi ci boppam ngir mu war a xam suñu borom xam nu mu koy liggéeyee ngir mën a jariñu ci moom ëllëg baayam loolu da koo naqari ba tax mu génnee ko kër gi ba ci histoire ni ngeen di déggee sax jamono yi ñu demee ci barab yi nga xam ne moom lañu doon defee seen exercice mu dugg ca temple ba daal di gor xërëm yëpp jël xërëm bu mag bi wekk ko ci jël semmiñ bi wekk ko ci xërëm bu mag bi bañ ñëwee jaaxle na ana ko war a def lii ñu ne nañu xool Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moom de moo fi duggoon biñ ko wooyee mu ñëw ñu ne ko ana ko def lii ñu ne tee ngeen a laaj xërëm bu mag bi nga xam ne moo wekkoo semmiñ bi foofu nag ña ko séq xam ne Ibrahima laaj na leen laaj bu sew boo xam ne mënuñu koo tontu biñ ne tekk ba yàgg xam ne bu ñu ko tontuwul danañ am gàcce ñu ne ko Ibrahima kat yaa gën a xam ne xërëm yi mënuñoo wax mais leen kon leen ku leen gën a def amul kon loo xam ne buñ koy gor mënta aar boppam mënta wax yéen ngeen di ko jaamu kon yéen ku leen gën a def amul booba nag la ko Namruud mere goo xam ne tax na mu taalaloon ko safara soosu nga xam ni wax nañ ni ñanaaw lu dox diggante mag ci safara si dana tàbbi ci biir waaye ba ñu ko fittee ngir dugal ko ci mbaq gi war koo tàbbal ci biir safara bi nee ñu diggante boobu la ko suñu borom yéegale ci ulul azmi ndax suñu borom ba wax ni yaa naaru kuunu bardan wa salaaman ala Ibrahima kon kuuni wa bardan ala Ibrahima kon boobu Ibrahima foofu la ko suñu borom yéegalee mu bokk ci ulul azmi kon Ibrahima foofu la xamee suñu borom xam gu mat sëkk ba àgg ci bi suñu borom dogalee mu am soxna muy Saarata ba yàlla dogal mu ànd ak moom ànd bu yàgg amuñu tout tànk waaye àggoon nañ ci dëkk boo xamante ni buur ba fa nekkoon ku mësaan a gis ku am soxna su rafet da ko daan jël ba mu ko waxee mu ne ko kii de sama mbokk la sama sœur la daal di koy jël waaye waxtu woo xam ne xelam dem na ci soxna si rek bu ko jubee rek ay loxoom yépp suñu borom da koy téye mu wëlbatiku joxaat Saarata Seydina Ibrahim yëkkatiwaat benn jaam bu ñu tuddee Haajara mayaat ko may ko Saarata ndax kontaan ci moom bi nga xamee nag dem nañ ba yàgg Saarata xam ni Ibrahima ànd na ak moom at yu yàgg te suñu borom dogalul ci moom doom mu imposé ko ne ko damaa bëggoon nga takk soxna si ngir suñu borom mën na jëjee defal
njaboot. Ibrahima nag takk soxna ci ndigalu suñu borom tabaraka wa taala. doom ji mu ci njëkk am mooy Seydina Ismaïl mooy maami Muhammad alayhi salaatu wasalaam. ndax Isxaaqa Saarata moo ko jur. foofu lu bari ci borom xam-xam yi dañ fay indi ak wuute ndax am na ñoo xam ne dañuy jàpp ni Ismaïl woy juram mooy Saarata waaye Ismaïl woy juram mooy Xaajara mooy jaam bi nga xam ni moom la buur bi mayoon Saarata. kon ci tënk rek bi nga xamee ni Ismaïl génn na jamono Ibrahima nag bëgg ko bëgg boo xam ni dem na ba bëgg a dox digganteem ak liggéeyal sunu borom. ndax cofeel gi mu am ci moom ak yéex a am doom gi nga xam ne yéex na ko am doom. waaye it yàggul Saarata it am doom muy Isxaaq ñaari xale yi nekk ci biir kër gi biñ nekkee ci biir kër gi am bés Ismaïl dóor Isxaaq muy doomu soxna su jëkk si. Ibrahima nag atte leen atte bu rafet. Saarata nag am ci lu ko naqari. ndax jàpp na ni kee doomu jaam bi la. waruñ joteeg doomam ñu di leen tollale. wala ñuy yëkkati yenn maanaam cër yi. di ko jox Ismaïl. Ibrahima nag tax na mu xam ni ñaari soxna yi fekk ñi ngi ci biir kër gi loolu mën naa indi maanaam ak juyaloo ci seen biir. tax mu jot ndigalu suñu borom daal di jël Haajara ñi nga xam ne mooy wayjuru Seydina Ismaïl alayhi salaatu wa salaam yóbbu ko ba ci barab boobu nga xam ne tey moom la ñuy tuddee al-Makkatal Mukarrama. kon oustaz ci tënk rek ci Ibrahima alayhi salaatu wa salaam ndax ponk yi yaakaar naa yaatu na. war nañ ci dikkaat ci yaatu. ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak i sahabam ak gaa yu baax yi niñ doon liggéeylee suñu borom tabaaraka wa taala ak pay yi nga xam ne suñu borom fay na leen ko ci. kon Ibrahima alayhi salaatu wa salaam nee la ko noonu la ko suñu borom yóbbee Makkatal Mukarrama la fa jaar yëpp ak xew-xew yi ba ni mu dellowaatee ba ci giir gu ñuy tuddee Banu Juhum nga xam ne ñoo fa njëkk a fekk Haajara ak Ismaïl nga xam ne Ismaïl ñoo ko yar ñoo ko may soxna defal ko lépp ginnaaw giir Banu Juhum boobu Banu Xuza itam ñëwaat xew-xew yi ci am yëpp ba ci Muzaat ibnu Amrin mi nga xam ni seen sët la ak ni histoire bi demee ak Zamzam yëpp loolu yëpp oustaz ab tënk la rek boo xamante ni dañ ko doon ubbee maanaam liggéey bi ak farata yi nga xam ni doomu aadama war na ko ittewoo ci xam suñu borom tabaraka wa taala mu nekk lu am solo parce que buñ la dégloo ba fi nga yem da nga indi ne jaamu yàlla bi moom ala kulli xaalin mooy li sabab ñun ñëpp ñu wàcc ci kaw suuf nga jox ñu ci exemple yonent Yàlla Ibrahima ak famille am nga xam ne ñu mucc ayib lañu ci njàngalenum diine boo xoolee Ismaïla nangu na li yàlla dogal mu waajuram gént ko mu war ko jëfee nga gis Saarata ni mu fiiraange feeñe woon ci moom waaye mujj na wan na ko par force soxnaam ji nga xam ne moom mooy Haajara dem ardu Hijaaz ànd ak boroomam gëm wóolu laaj na Ibrahima wax ko leen ko wax ñoom ñëpp ñu daal di def acte yoo xam ne dafay jàngale ci diine nit day am kilifa nit day am day muñ nit day góorgóorlu te la cee tege rek mooy ngërëm loo xam ne luy feeñ la ci gannaaw gi ba pare histoire di tudd seen mbir ba addunay tukki borom bi inna hada la huwa al balaaul mubin xam ne loolu mooy natt bi nga xam ne bu leer la boo xam ne yent yàlla Ibrahima la ko yàlla nattoo ak njabootam waaye réussir nañ ci lu bari kon booy xool déjà am nañu faayida njëriñ boo xam ne génn na muy appliquer njëriñal islam appliquer ndigal borom bu teer bi subhanahu wa taala muy nit ñi kon nit lu metti metti gëmal sa borom wóolu ko te ne ci li nga xam ne moom la lay sant boo defee la ca tegu mooy ngërëm loo xam ne day ñëw inna ma'al usri yusra tey bu yombee ëllëg dina jafe tey bu jafee ëllëg dina yomb yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra ci jeexante lu weer wi tamit loo xam ne da ci am solo trop sëñ kii Mame Cheikh tey bu nu jéemoon a indiwaat beneen exemple boo xam ne daan mën a tënk jeexe bi ne lii la parce que boo xoolee yonent Yàlla Ibrahima moom macha allah moo tax borom bi ne walakum inda rasulillahi uswatun xasana waaw walakum fi Ibrahima kadalika uswatun xasana bu ci nekk njàngalin mi loolu la parce que inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah imaam la woon boo xam ne dafa jaam boromam donte la famille gis nga dañ ko expliqué papaam nekkoon expert ci liggéey ay xërëm léegi ban taxaw ngay defaat ci beneen
histoire boo xam dañuy dillu si ndax ñooñu nga yonent bi léegi indil ñu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi nga xam ne ñoo amoon ay situation yuñ toll teewul ñu am ngërëmal borom bi nga xam ne subhaanahu wa taala moom la ñëpp yaakaar moom la ñëpp bëgg sëñ Maam Cheikh. jërëjëf Oustaz Seyni di rafetluwaat bu baax a baax kàddu yi rawatina question bi ndax lu ubbi ko la ci ñun ndax Ibrahima boo ko waxtaanee rek waxtaanee nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy léppam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma la ko waxee ci ngir banu juhum boobu nga xam ni ñoo fa fekkoon Haajara ak Ismaïl ginnaaw xew-xew boobu bi mu jàllee ba Ibrahima alayhi salaatu wasalaam am ndigalu tabax kaaba gi ba nga xam ni jamono bi mu koy tabax moom ak Ismaïl boobu Ismaïl nekk na ci giir goo xam ne arab yi ñuy làkk uute naag Ibrahima arab yi mu doon làkk taxoon na déggoo gi waroon seen diggante sax ngir jottalante liggéeyu kaaba gi sax jafe woon na ci ñoom waaye dañ daan liyaarante ci lu bari waaye loolu lépp bi mu amee nga xam ni suñu borom dafa préparé dikkub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci liggéey bi nga xam ni war na koo liggéeyal suñu borom ci jaam ñi ndax mboolem yonent yi nga xam ne suñu borom da leen daan yónni ci seenu xeet laan daan yónni waaye moom suñu borom daf koo yónni ci mboolem xeet bi yëpp kon kooku ku suñu borom war a waajal la kon ci giir banu juuxum boobu ma la wax jurhum waaw bi nga xamee ne loolu am na jurhum amoon na seen benn sët boo xam ne moom la ñuy tuddee Muzaat ibnu Amrin moom dafa nekkoon ku ragal yàlla doonoon ku baax doonoon koo xam ni lépp lu Makka daan doxee ci jamono jooju ci xaj yi da ko daan toppatoo ci wet gu ne waaye demoon na ba nga xam ne gis nañu waa juuxum maanaam alal dikkal na leen xéewal dikkal na leen te lépp ma nga dalee ci ma nga sasoo ci suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam nga xam ne dem nañ ba Ibrahima alayhi salaatu wasalaam li mu leen bàyyiloon ki ñu war a jaamu yàlla ragal ko topp seeni farata loolu demoon nañ ba sàggane ko ca la leen Muzaat ibn Amrin wax leen ni xéewal yi de képp ku ci mës a nekk te delluwaataloo sa xel ci suñu borom ci di jëfe ay ndigalam di wacc ay teram bés dana mës a ñëw suñu borom dana la xañ loolu wala dana la notal jëmm joo xam ne dana am kàttan ci sa kanam di la not te boo tàllalee say loxo ñaan suñu borom sax du la wuyu loolu taxoon na giir gu ñuy wax Xuzaa ñëw fekk leen ci melokaan boobu daal di leen not jëlaat lépp loo xam ni moom moo nekk mbiru kaaba gi Muzaat moomu nag bi nga xamee ni xam na ni waa juhum seen ngir jeex na fekk na zam-zam jamono yooyu tolloon na ci ñiis maanaam ndox mu manqué ba war a ŋacc waaye ñi daan ñëw di aj si dañ daan indi ay hadiyaat maanaam di ko jox si kaaba gi waaye jëloon nañ alal ju bari lu mel ni ay wurusu or ak ay jaas yoo xam ne ay wurus la joxoon ko mu dem gasaat zam-zam ba mu xóot suul ko daal di génn moom dem waaye ci tënk rek bi nga xamee ni dem na ba seeni sëtaat ñëwaat muy Abu Daar ak Abdul Munaaf nga xam ne Abu Daar ak Abdul Munaaf ba tey mooy maami rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne nag waaye ginnaaw banu Abdu Daar ñoom ñoo ëppoon wërsëg ñoom la waa Màkka gënoon a topp waaye Abdul Munaaf itam moom la Màkka gënoon a wekk ci yar gi nekkoon ci moom ak topp sunna sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wa salaam taxoon na nag bi nga xamee ni dem nañ ba nga xam ni ñu ngi toll ci mag banu Abdu Daar nag tàmbali di xëccoo cër yi nga xam ni Makka am na ko rawatina kaaba gi ak waa banu Abdu Manaaf bi ñu ñaari giir yi wala ñaari famille yi dem ba bëgg a jàkkaarloo ñu ne leen yéen arab yi da bareeguñ bés bu ngeen ñàkk a dëppook ndigalu suñu borom bi leen Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bàyyee yeneen xeetu arab yi danañ leen not waaye loolu lépp ci tënk rek bi nga xamee ni banu Abdu Manaaf Xaasim la woon ak Abdu Nawfal ak Mutalib ba tey mooy maami rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Mutalib nag bi nga xamee ni mbir yi mujj na ci moom amul lu dul benn doom muy Xaaris mu xalaat ni kat waa Makka ñi leen di aj si ndox mi ñuy jëfandikoo lu manqué la ci ñoom mu xalaat dem sulliwaat zam-zam bi nga xamee ni ànd na ak doomam Xaaris dem sulliwaat zam-zam sonn ci lool daal di génnee kéwal yooyu ma la waxoon ni dañ ko suuloon ci biir zam-zam bi mu ko génnee nag waa Makka nag ne ko alal ji doo ko moom yow kese te yow amuloo lu dul benn doom muy Xaaris booba nag la wax ni suñ borom bés boo mu mayee fukki doom danaa rey ka ca fukk danaa rey ka ca mujj te ka ca mujj mooy Abdullahi mi nga xam ne mooy maami Seydina mooy wayjuru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom jaaralawaat na ko ci anam boo xamante ni daanaka booy xool cosaan la ca maamam noonu la ko suñ borom
indee woon yéen sa salaam nag feeñ ci màkkatal mukarama waaye nekk jëmm joo xam ni suñu borom da ko jox daraja joo xam ni benn pepp karawam rek buñ ko peese woon ak jëfi mbindeef yëpp mu wat leen ndax daraja bi ko suñu borom jox mu nekk alxadratul ahmadiya ak alxadratul muhammadiya suñu borom bëgg ko ba tax mu wax ni qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah su ngeen bëggee ma bëgg leen faw ngeen bëgg muhammad alayhi salaatu wasalaam kon oustaz foofu li ñu fiy jàngee mooy suñu borom bu ne su ngeen bëggee ma bëgg leen man yàlla faw ngeen bëgg muhammad alayhi salaatu wasalaam kon day mel ni farata lay doon ci ñun jullit ñi ñu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye njëriñal bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan la lay jural mooy la mu waxoon ne al mar'u ma'a man ahabba kenn ku nekk ka nga sopp ëllëg yéenay bokk fa ngeen nekk te bu ñu xamee ni yéen sa salaam ëllëg àjjana lay nekk ndax wax na ko ci xadis ba demee ci muxtaaru xadis ñu ngi wax ni aati baabul jannati yawmal qiyaama fastattaqu fa yaqulul xaazinu man anta fa aqulu Muhammad ila axirihi ni mu ko waxee ba ci xadis bi jeex nga xam ni moom la bàmmeel di njëkk a fett mooy kii njëkk a ñëw buntu àjjana fëgg malaaka mi ne koo kan la mi ne ko man la Muhammad mu ubbil ko mu dugg kon xissa boobu fi mu ñëwee mooy benn sàmm dafa ñëw fekk ko mu toog ak saxaaba yi mi ne ko dama lay laaj kañ la saa di taxaw mi ne ko lan nga ittewoo ci saa ba di ko laaj mi ne ko du dara du sopp gi ma la sopp ak bëgg gi ma la bëgg mi ne ko al mar'u ma'a man ahabba ne ñu keroog saxaaba yëpp bëgg nañ bëgg boo xam ne ginnaaw ñoom bëgg nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam sopp nañ ko te xam nañ ni yonent sallallahu alayhi wasallam nee na képp ko sopp ëllëg fa mu nekk foofu ngay nekk kon ñoom gëm nañ ni ëllëg suñu borom dana def ci ñoom ak taxe waaye oustaz yonent boobu nag doon yonent boo xam ni bi ko suñu borom yónnee dafa tàbbal ci moom lu ñuy tuddee yërmande moo tax mu wax ni innama ana rahmatun muhdatun man yërmande laa bu suñu borom wàccee ci kaw suuf noonu ma doonee yërmande ci jullit ñi noonu laa doonee yërmande ci yéefar yi ñu ne ko lu tax mi ne ëllëg yomal xiyaam bi suñu borom taxawalee jaam ñëpp ci taxawaay boobu nga xam ni doomu aadama yi du ñu lekk du ñu naan ngelaw du leen ëpp kenn ku ci nekk dana bëgg loo xam ne digganteem ak boromam lay doon ngir suñu borom atte ko te bu keroogee suñu borom du ñu wuyu du ñu faale nee na bu keroogee man maay ki nga xam ne maay ñëw sujjóotal suñu borom tabaraka wa taala suñu borom ne ma siggil tey du bisu jaamu tey jii laay fay sama jaam ñi nee ñu keroog man maa ñaan suñu borom ba tax mu ñëw atti si jaam ñi ngir noppal leen ci taxawaay boobu nga xam ni yàggoon na ci ñoom moo tax mi ne man ni ma doonee yërmande ci jullit ñi noonu laa doonee yërmande itam ci nga xam ne ay yéefar lañ waaye yenente boobu ustaas Sini ci ak tàmbaleem wéet gi mu amoon saxal ko ci boppam muy wéetal yàlla suñu borom foofu ba tey day ñëwaat ci solos waxtaan bi muy solos liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala yonent saa salaam ni mu daan liggéeyalee suñu borom ci wéet la ko daan amal nga xam ne daraan dem ci xunt boobu nga xam ne moom la ñu tuddee xaaru xiraat di fa wéetal yàlla suñu borom ci lépp loo xam ne ni aaju na ci diggante jaam bi ak boromam wéetal gi nga ko fa daan wéetal dafa daan yóbbu ay yóbbal nga xam ne daan dafa def ab diir waaye foofu nag la ko Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam njëkk a feeñoo xamal ko aaya yi nga xam ne moo njëkk a wàcc ci alquranu karim muy iqra bi ismi rabbika allazi xalaqal insana min alaqin iqra wa rabbuka akram allazi alama bil qalami alama al insana ma lam ya'lam aaya jooju mooy aaya bi njëkk a wàcc ci alquranu karim waaye boo xoolee bi Seydina bi yenn saa salaam ximmalikoo am na lu ko tiital ndax musta gis melaw Seydina Jibril waaye bi mu génnee ci xunt bi bay wàcc doj bi daal di yemaat ci mbindeef moom nga xam ni moom la gisoon ci biir gént gi waaye teewul dëgërlu na ba delluwaat ci këram bi mu delluwaatee ci këram fekkaat na fa ba tey nañ dikkaat ci Seydina Adama Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ak soxnaam Sarata Xadija bi Yonent bi saa salaam ñëwee ak melokaan bu soppeeku mu defal ko ne ko lu xew mu ne ko man de damaa gis loo xam ni tiital na ma xaw ma rab la xaw ma jinne la mu ne ko yow ni nga mel ak ni ngay liggéeyalee suñu borom ci jaamam ñi suñu borom du la gàcceel mukk xëy na lu baax rek moo dëgmal ci yow daal di dem ci benn doomu baayam bu ñuy wax Warqat ibn Nawfal bi mu demee wax ko mu ne ko bu fekkee li nga ma wax noonu la de naamusul akbar mi nga xam ne moo daan dikkal yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam moo ko dikkal kon kii yaakaar naa ne moo nar a doon yonent bi nga xam ne moom mooy yonent bu mujj bi ba yonent bi saa salaam ni mu gisee Warqa nettali ko histoire bi mu ne ko aka neexoon ma fekkee jamono bi nga xam ne sa bokki bopp yi danañ la fitnaal danañ la jéem a rey ngir li nga bëgg a indi kat amul ku ko mës a indi ci ay bokkam te duñ ko fitnaal wala ñu jéem ko rey yonent saa salaam foofu la
maanaam naqaram ak coonoom ci njabootam tàmbali rawatina ay bokki boppam kon nga xool ni waa Màkka miinoon nañ ko xam ko ragal ko wekk ko ba taxoon ñu tuddee ko al amin muy ku ñu wóolu ki loolu lépp nag oustaz dara waralu ko woon dul jaamu gi mu doon jaamu suñu borom ak liggéey gi mu doon liggéeyal suñu borom ci boppam waaye di ko liggéeyal suñu borom ci jaamu yàlla yi loolu taxoon na waa Màkka tuddee ko al amin muy ku ñu wóolu ki tax na bi mu leen woowee woo giir yi fa nekk yëpp ne leen ndax su ma leen waxoon ni am na doj boo xam ni wala ci ginnaaw doj bi am na armée boo xam ni mi ngi dëgmal si ngir faagaagal ñu ndax di ngeen ma gëm ñu ne ko na am yaa rasul na am yaa Muhammad yow la suñu borom wax nag wala wa yantiqu anil hawa du waxee mukk bakkanam ñu ne ko boo ñu ko waxee dañu gëm ko ndax yow mosu wax lu dul dëgg ñu ne kon maa ngi leen di xamal ni suñ borom sib na lii ngeen di jaamu suñ borom yabal na ma ngir ma gindi leen jaarale leen ci yoon bi nga xam ni képp ku ci jaar da nga mucc ëllëg booba nag la ko ay bokki boppam won ginnaaw booba leen ko borom bi naan wa andir ashirataka al aqrabin nga xam ni kon tàmbali na ci li nga xamante ni digganteem ak ay bokkam la waaye Abu Lahab bàyyi taxam la woon daa da koy wax ju ñaaw xëy na duñ jaar ci kàddu yi waaye tey saa réagel yow moom maanaam nga xam ni daanaka bu doon tey olof la da nga naan yàlla na nga dee bu doon tey tukulóor nga ne àll bëni maanaam wax ko wax joo xam ne wax ju doy waar la waaye nag teewul bu ma saana romb waa Makka dañ naan haadihi banu Haasim yukallimuna min as-samaa'i doomu wala gon ak Haasim baa ngi nii waa asamaan si dañuy wax ak moom waaye nag oustaz yéen sa salaam amoon benn pédagogie maanaam méthode boo xam ni moom la doon jàngalee ci jëmmam muy yar ak teggin ndax yar ak teggin boo ko amul rek oustaz xam-xam boo mën a am ak melo boo mën a am bu yar ak teggin nekkul ci yow rek li nga bëgg a def ci doomu aadama yi dana jafe ci yow waaye sa salaam nekkoon jëmm joo xam ne suñu borom dafa defoon ci moom ay teggin waaye suñu borom defoon ci moom kersa waaye suñu borom defoon ci moom yërmande waaye defoon ci moom ak maanute waaye defoon ci moom ak yëg maanaam itte nga xam ne daanaka ku mësaan a janloo ak moom itte ji mu la daan jox dana tax doo bëgg a tàqalikoo ak moom te boo tàqalikoo ak moom da nga yàkkamti dellusiwaat ci moom ndax melokaan yi nga xam ne suñu borom dajale woon na ko ci jëmmam noonu la fexee taxawal l'islam def ko mu nekk jeexital ci biir jullit ñi nga xool Seydina Aboubacar Sadiq rek mi nga xam ne yow sa nee na bu fekkoon damay am xarit ci kaw suuf Aboubacar Sadiq mooy doon sama xarit ñu ne ko lu tax mi ne musuma woo kenn ci diine l'islam mu ñëw tàbbi ci lu dul am na sikki sàkk ba mu des Aboubacar Sadiq Aboubacar Sadiq moom bi koy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxalee li nekk diggante ak borom moom rek da koo gëm ci saasi kon day mel ni Seydina Aboubacar Sadiq tamit li taxoon yow sa salaam wax ni képp ku bëgg a gis jëmm ju faatu ba noppi da xoolal Aboubacar Sadiq nga xam ne ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy topp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jullit ñëpp kon kooku la ko may garaatu siddiq maanaam muy ak dëggu dara warulu ko lu liggéeyal sunu borom tabaraka wa taala waaye jaaree ko ci soppam bi nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oustaz waaw macha allah mu am solo lool fi nga doore ci deuxième question bi ba fi nga yem waaye ma ci rappelé wu tuuti rek yonent bi waxoon na ne man maay doomu ñaar ñi nga xam ne dañ leen a waroon a faat yonent yàlla Ismaïla ak wajuram moom muy Abdullah comme ni ngay indi xissa bi mu nekk lu am solo ci ibaada googu ngay wax mu ne ci xaaru Xiraa booba borom bi mi ngi koy waajal wàcc alxuraan ci kawam inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nachiata leyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila xissa bi nekk am foofu noonu am solo lool nga xam ne kon booba wàccaay wi mi ngi ci dëgg-dëgg ci la amee possibilité bi yàlla sant ko ne ko na nga wax ak sa njaboot na nga leen waar ndax charité benn ordre commence par soi-même loolu moo yóbbu tabat yadaa wàcc comme ni nga xam ne noonu la ñu ko jàngee ci histoire bi sëñ Xarma kon saxaaba yi ni mu leen lënkale woon ak ñoom niñ doon jaamoo seen boroom ak alquran muy wàcc ci ñoom ñu xam li xew di jàng ay suura da ca yàgg lool ngir xam ko jëfe ko loola moo indi njëriñ la nga xam ne mën nañ ko taataan ci ñoom sëñ maam Cheikh macha allah imam indi nga question bu neex ndax lu ma yëgle ci sama xol xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi nga xam ni suñ borom da ko koo tànnal ndax suñ borom bu lay yebal da lay waajalal
ñooy àndal taxoon na mu tànnal ko ñu baax day na sëkk rek ci Aboubacar Sadiq mi nga xam ni wax naa la ko sànq waaw nee naa la kooku ginnaaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo gën ci jullit ñi li ko may du dara lu dul topp gi mu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dëggu gi nekkoon ak dëggu gi nga xam ni nekk na ci moom nga xool Seydina Ousmane moom it melokaan bi mu amoon ak fi mu àgg ginnaaw Aboubacar Sadiq nga xool Seydina Omar mi nga xam ni àggu na ci liggéeyal sunu borom jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ni tax na suñu borom wax ni mbedd moo xam ni Seydina Omar tàbbi na ci mbedd moomu seytaane di fa dugg te yim saa sallam moo ko gën te amul loolu waaye nga xool Seydina Ali itam mi nga xam ni moom it rasulullah sallallahu alayhi wa sallam def na ci moom loo xam ni keroog ba lislaam war a jotee bakken yim saa sallam war a jóge Makkatal Mukarrama dem Medine keroog moom mooy ki ñëw wuutuwaat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci néegam boobu nga xam ni boobu la waa Makka dajaloon ay waxambaane jox leen ngànnaay yu diis te ñëw ngir bu waxtu wi jotee rek ñu tàbbi ci biir néegu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy dóorandoo seen jaasi nga xam ne deretam day tasaaroo ci biir giiru arab yëpp dootuñ mën a def lu ñuy tuddee jihaad lu ñuy obligé mooy laaj déya ñu yëkkati seen alal jox leen kon sahaaba yi kenn ku ci nekk ginnaaw bu ñu tuddee Aboubacar Sadiq nee ñu Aboubacar Sadiq fi mu jiitoo ci sahaaba yëpp mooy keroog bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ci rañaanam googu bi nga xamee ni ñëw na waxtaan ak soxnaam si nga xam ni moom la ñuy wax Ummu Haani bi mu ko leeralee li xew lépp daf na ko bul dem mukk di ko wax waa Màkka mi ne ko giñ naa ci ki nga xam ni bakkanu Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci loxoom danaa leen ko wax bi mu ñëwee toog ci kuuru Kaaba gi di leen wax ba mu demee baytul muqaddas la mu gis lépp ak ba mu fa jógee ak njëg ya nga xam ni gis na leen ak njëg yi nga xam ni bi mu waree alburaax ànd ak Seydina Jibril ngelaw li dàq na seen gëléem ba seen gëléem rëcc mu tegtal leen fa gëléem nga nekk bañ dem jàpp ko ak njëg li nga xam ni fekk na leen ñu sippi te teg seen ndabal ndox mu naan ko muuraat ndab la leen lu ci nekk wax na leen na mu demee ak kañ la ñuy dugg si Màkka waaye bi mu ñëwee toog ci kuuru Kaaba gi di waxtaan ak waa Màkka di leen ko wax oustaz am na ñoo xam ni gëmoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko jaamu daan liggéeyal sunu borom tabaraka wa taala waaye keroog dañ ko weddi murtad daan ne lii de mënta am ndax boobu dañoo jël xel mi leen suñu borom defal muy xelu doomu aadama ndax alxuraan dafa wax ne laqad xalaqnaa insaana fii ahsani taqwiim waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin kon ñoom fàtte nañ suñu borom bind bi mu doomu aadama ci gën gaa rafetu bind nga xam ne doomu aadama bu jëfee melokaan bi ko suñu borom bindee mën naa dem ba gën a kawe malaaka yi suñu borom mën naa dem ba gën a féete kaw malaaka yi suñu borom tabaaraka wa taala loolu nag bi nga xamee ne am na ñu daw wooyu Aboubacar Sadiq ne ko sa waa ji de loo mës a wax nga gëm ko tey yaakaar naa ne lii doo ci ànd ak moom bi Seydina Aboubacar Sadiq ñëwee fekk yoon sa salam toog ci kuuru Kaaba gi di waxtaan ak waa Màkk di leen ko xamal mi ne ko ñii liñ ne yaa ko wax ndax yaa ko wax mi ne waaw maa ko wax mi ne ko nettali ma ko bi nga ko yéen sa salam nettalee ba noppi oustaz lan la ci Seydina Aboubacar Sadiq teg mooy dëgg la ñu ne ko ndax da ngay dëggal lii mu wax mi ne waaw ndax damay toog ak moom ci lu toll xefinu bët mi ne ma Seydina Jibril ñëw na wàccee na aaye sàngam ak sàngam ak sàngam nan laa mën a gëmee diggante xef ak xëpp yi Seydina Jibril jóge asamaan ñëw ba fii indi ko aaye alxuraan te du ma gëm lii mu wax kon Seydina Aboubacar Sadiq foofu la nekkee supérieur ci mbooleem jullit ñëpp féete leen kaw waaye Seydina Omar itam bu ñu xoolee liggéey gi mu doon liggéeyal suñu borom tabaaraka wa taala ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom it ba nga xam ne ginnaaw Aboubacar Sadiq Seydina Omar moo ci ñëw moom bi nga xamee ni tuub na dugg ci lislaam nga xam ni jamono yooyu fekkoon na ñu daan nëbbu daawuñ siwal oote bi nga xam ne yoon sa salaam daan na ko woote lépp daa nekkoon ci nëbbu waaye bi Seydina Omar ñëwee rek daal di génnee lépp loo xam doon lañ nëbbu daal ne ginnaaw li nga xam ni moom la ñu nekk dëgg la te mooy li suñu borom bëgg te mooy li ñu sant te mooy ñuy muccal ëllëg nekkatul lu ñuy nëbb moom liggéey na ci lislaam liggéey boo xam ni ginnaaw Aboubacar Sadiq Seydina Omar moom ngay jël Seydina Ousmane itam moom it àgg ci liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala liggéey boo xamante nii maanaam suñu borom dafa amoon ci moom kersa xam ngeen ni kersa nit bu àggee ci liggéeyal suñu borom waaye jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne suñu borom du ko bëggal boppam ba tax suñu borom am ci moom kersa rek kooku yaakaar naa ni njariñal liggéeyal suñu borom ci moom tiyaabaam kenn xamul lu mu toll waaye nga xool Seydina Aliou ni ma la ko waxee sànq moom it ni mu wuute woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci néegam boobu nga xam ne moom lañ ko waroon a faat
kon oustaz bu ñu xoolee ñeenti saxaaba yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee xulafaawu arba muy ñeent yi nga xam ne ginnaaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoom ñoo ci tege waaye am na ci saxaaba yi ki ñuy tuddee Abu Zarrin itam moom it histoire am nekk na histoire bu doy waar ndax l'islam da koy tudd Usaama itam moom it nekk na saxaaba boo xam ni liggéey na ci diina l'islam ci sunu borom liggéey na sunu borom ci diina l'islam liggéey boo xamante ni tax na turam foo toll ñu di ko tudd waaye Abdullahi ibnu Rawaqa itam moom it xam nga ay jëfam ci liggéeyal yàlla sunu borom ci l'islam moom it ba tax tey l'islam di ko tudd waaye am na ci saxaaba yi boo xam ne moom la ñuy wax Saad ibnu Muaz Saad ibnu Muaz moom la leen sasam waxoon ne istatal arsilil mawtil Saad ibnu Muaz moom bi mu faatoo yow sasam nee na aras sax dafa yëngu ngir faatu Saad ibnu Muaz kon imaam oustaz boo xoolee kon saxaaba yooyu liñ doon liggéeyal suñu borom ba àggoon ci maanaam di gisanteeg malaaka yi ni ñuy gisanteeg suñu biir dañu sax sam dafa mësaan a wax muy Hanzala daa mës a dox ci mbedd Madina yi romb Abubakar Sadiq naan naa faqala Hanzala man Hanzala naa feq laa Seydina Abubakar Sadiq ne ko lu tax mu ne ko man de damay def bu ma toogee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy waare sama xel ak sama xol yëpp du jóg ci sunu borom tabaraka wa taala sama xel du jóg ci dee sama xel du jóg ci tëraayu bàmmeel sama xel du jóg ci taxawaayu bisi penc ba yowmal xiyaam nga xam ni damay ragal suñu borom ragal goo xam ni damay yaakaar sax sama mbaru bët bi bu wàccee balaa xippi sax suñu borom faat ma waaye waxtu bu ma fa jógee ba delluwaat ci kër ga ak njaboot geeg soxna yi rek dellu mel beneen melokaan woo xam ne dana uuteeg xaal ji nga xam ne amoon naa ko ma toogee ci yonent sallam Seydina Abubakar Sadiq jàpp ci loxoom ñëw ba ci yonent bi na ko waxal li nga waxoon bi nga xamee ni Hanzala wax na ba noppi yéen sax sam na ko Hanzala bu fekkoon ni bi ngeen toogee ci man ni ngeen di teewalee seen xol ci yàlla ak màggam ak li mu sant jaam ñi ngir ñu war ko koo jëfal teewal googu ngeen di teewal seen xol ak màggub yàlla ci njariñal jaam bu koy liggéeyal kon bu ngeen fi jógee wéyee loolu da ngeen di dem bay saafanteeg malaaka yi yéen saxaaba yi nii ngeen di saafanteeg ci seen biir Hanzala jugul ci xaal boobu di ko doxee ustaas di ko doxee ba mujj gi day saafanteeg malaaka yi comme nii ñuy saafanteeg suñu biir kon kooku it yaakaar naa liggéeyal suñu borom may na ko mu dem ba saafanteeg malaaka yi suñu borom waaye imam dafa am ñeent ñoo xam ni histoire ci l'islam dañ leen indi muy ñeent ñoo xam ni kenn ki moom la ñuy tuddee Abdullahi ibnu Tariq ak Zeydi ibnu Dasinna ak Xubayb ak ibnu Haadi ak Xaalid ibnu Bukayr ñooñu bi nga xamee ne yéen saa salaam nekk na Madina dafa am giir goo xam ne dañoo ñëwoon ci yonent bi saa salaam ne ko dañoo bëggoon nga tànnal ñu juróomi nit ñoo xam ne li maanaam xam nañu liggéeyal suñu borom ci l'islam ngir nga jox ñu ko nga jox ñu leen ngir ñu yóbbu leen ci suñu dëkk bu ñu demee ñu jàngal ñu doomu aadama di liggéeyalee suñu borom ci diine l'islam waaye ñooñu bi ñu demee ba ci diggante bi dañ leen a war rey nañ ñaar ñi jàpp kenn ki maanaam jàpp ñett ñi di leen yóbbu ci diggante bi la ñu rey kenn ki jàpp ñaar ñi yóbbu ñooñu seen histoire itam maanaam histoire indi na ko waaye nga xool ki nga xam ni moom la ñuy tuddee itam imaamul Ghazali ba ci imaam Malik ba ci imaam Ahmad ibnu Anbal ba ci imaam Abu Hanifa macha allah kon léegi da nga maa ñëwal ci saxaaba yi ak ni nekke woon ci jaamu seen boroom ak ci liggéeyal seen bopp lépp jóge ci enseignement yi nga xam ne moom la yonent bi jële ci boromam jàngal leen yar leen éduquer leen def ci ñoom lu am solo ba agsi ci taabiina yi ku ci mel ni Malik al imaamul Ghazali moom histoire am kii na waaye al imaam Malik ibnu Anas moom histoire am leer na ne moom kaana mina taabiina al kibaar mu nekk lu am solo loo xam ne lu nu war a jàngataat la kon dañuy dégg ci ni nga indi lépp que ne yaa ngi ko doore ci yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama war ko wàcc ci kaw suuf nga wàcc indil ñu qissatu yoon ci yàlla Ibrahim alayhi salaam ñëwal ñu ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ñu ci saxaaba yi ba duggal ñu ci taabiina yi te boo xoolee nit wi nga xam ne ñoo nekkoon ci lu neexul seen boroom ñooñu borom bi def leen alak waaye liggéeyu Muhammad ak islaam moo tax yàlla ne ko du ma mbugal saw xeet mukk waaw kay tànk yow yaa ngi fi waaw du ma leen mbugal beneen bi mu ne ko
saw xeet du ma leen mbugal mukk fi léegi ñi ngi jéggalu seen borom waxum yastaghfiruun ñu xool ne xeetu rasulullah tamit am na loo xam ne yenn xeet yi amuñu ko woon muy baaqiyaatu saalihaat yi nga xam ne moom la yàlla doon dëggalal ay jaamam yi nga xam ne mu ñooy saxaaba yi ginnaaw ba nga xamee ne am nañu enseignement bu pur et dur ci alxuraan jóge ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ci seen jamono wuute amul woon jafe-jafe amul woon bi Yonent bi di fi nekk waaye ginnaaw gi nag xilaaf am na waaye ñu bañ islam day bañ ñuy waxtaane yenn yi ñu def ko mu nekk loo xam ne ci biir lay nekk waaye kon laaj beneen bi mooy que ne kon nit ki day liggéeyal boppam waaye day am cëslaay bi nag bu wéree muy jëfe alquran jëfe sunna dañuy bàyyi xel kon ne nit ki lan moo tegu ci étape boobu mu am ngërëmal borom bi te loolu rek moo mën a nekk te ñun fekkwul lu bari waaye mën na noo dab ñi jiitu woon léegi nag nga ñëwul ñi ci Cheikhul Khadim ci boppam nan la xidmale rasulullah ak étape yi mu ko jaarale ak njëriñ la nga xam ne moo ca nekk ci jaam bi nga xam ne bàyyi na Cheikhul Khadim xel ci enseignement bi nga xam ne indi na ko sëñ Cheikh maam Cheikh Xarma. jërëjëf Oustaz Seyni mel na ni ubbiwaat nga bunt boo xam ne dafa war a tëj solo su waxtaan bi yëpp muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yaakaar naa ni bari na ci ay mbindam ba dama ci wakkaana ba ci naxju fi muy tuddee baatu xitma rawatina am na ci téere boo xam ne moom la ñuy tuddee diraasaatun xawlan muridiya nga xam ne waa Rawdu Rayaahiin ñoom ñoo ko bind Cheikhul Khadim nekk jëmm joo xam ne moom it dafa nekk li ñuy tuddee xalifatullaahi fil ardi la ma waxoon ne lil Mustafa nawaydu maa yu jaddidu sunnatahu xala wa inni ahmadu moom dafa dikk ngir yeesalaat sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu am nu ma ko indee am ni mu ko yeesalee ndax bu ñu xoolee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi muy ñëw li mu doon yeesal ñi ko jiitu woon doonoon ay mujaddid lañ doon yeesal ràpputoon lool waaye moom bi muy ñëw dafa fekkoon l'islam ràpp doomi soxna yi nga xam ni jàngoon nañ alquranu karim ba wattu ko joxatuñu alquran ak xam nga xam ni dañ ci daan def li ñuy tuddee ay laawaan di ci tënk ay doomu aadama ngir jël li nekk ci ñoom nga xam ni da ngay gis koo xam ne day bind alquranu karim ba noppi bind ci turam ne man diw doomu diw maa bind téere bi nga xam ni sàggane nañ alquranu karim ñàkk nañu koo wekk ñàkk nañu koo jox dayo ji nga xam ne moom la ko suñu borom jox ndax alquran kat bi nga xamee ne yéen saa salaam nekk na fi sahaaba yi bu ñu doon bind alquranu karim ku ne xam na ni ci ay circonstances yu métti lañ ko doon bindee dañ ko daan bind ci ay yaxu giléem ak ay doj ak ay der yoo xam ni moom lañ ko daan bindee ndax boobu matières yi nga xam ni moom la ñu war a dajalee alquran amutoon ba ni ci xilaafa Seydina Abubakar Sadiq la ñu njëkk a dajalee alquranu karim waaye Cheikhul Khadim moomu nag bi mu ñëwee xam ni bunt bi mu war a mën a jaar ngir liggéeyal suñu borom mënu koo jaare fenn lu dul ci téereb suñu borom bii muy alquranu karim ci la ko jox wàccuwaay mat sëkk fekk ko ñu daa sànni ko ci sën bi mu fomp ko raxas ko sang ko solal ko ay yére ba mu set xool li gën a cher ci barab bu doomu aadama di war a dalloo mu jël alquranu karim teg ko ca naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa habla kuntu tabibi yow alquranu karim yaay sama xarit yaay sama soppe waaye àgg na ci ba koy wax ni yaay sama docteur bi nga xam ni bu ma tawatee sax yow alquran yaa may faj waaye bëgg boobu mu bëgg suñu borom tabaraka wa taala bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal bu ñu xoolee ci uqal bu kaaw rek dafa wax ni tuuba li abdin muridin saadihin lahuma bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati kon sëriñ bi boo xoolee sax ba ci muxaddimaatul xidma sëriñ bi baatu xidma sëriñ Tuubaa da koo fonk gi nga ko fonk xam na ni liggéeyal sunu borom waaye jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul daraja ju ko ëpp ci diggante asamaan ak suuf moo tax bi muy wax ni yaa maanaam antal karimu annal xadimu dëxal uddimu fii ka sanaa yi dafa wax rasulullah sam ne ko anta yow al karimu yaa aji tedd gi anaa man alxadimu maa ngi ku lay liggéeyal dëxal diiru jamono rasulullah ne ko ci ban fànn mi ne ko fii ka ci yow sanaa yi di la tag guddee bëccëg du ma noppal kon Sëriñ Tuubaa xam na ni mu war a liggéeyalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fa sahaaba yi àggoon mënu ko jaare fenn lu dul ci mbind ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu taxoon nag mu jël itteem yëpp jox ko tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye moom
mu ñëw ci jamono boo xam ni ñi mu jamonanteel xamuñu woon melokaan wu ni mel taxoon na mu teeloon a yéem ay bokkam waaye teeloon na yéem itam waajuram mi nga xam ne moom mooy Maam Mor Anta Sali waaye teeloon na yéem bokki boppam yi nga xam ne dañoo nekkoon ci daara ji te Maam Mor Anta Sali daan leen jàngal waaye oustaz li gën a doy waar mooy doon ndaw nekk ci daara rawatina sa daara yi waajur ba noppi waaye nga am maanaam méthode boo xam ni am nga ko ci njàngale ba sa waajur danaan yëkkati mbind yoo xam ni sa àll wa àggugu ca di la ko jox ngir ña ko war a jàng buñ ñëwee yow nga mën leen ko jàngal kon boobu suñ borom ubbi na ko ubbi goo xamante ni Maam Mor Anta Sali xam na ni kii maanaam kii maanu suñu borom la boo xamante ni suñu borom da koo jagleel nekk boobu mu nekkoon ci daara ji nag tax na lu bari ci donga yi itteewoo woon di ñëw Sëriñ Tuubaa di leen jàngal waaye àggoon na ci ragal yàlla ak bëgg ko bëgg boo xam ne nii suñu borom sopploo na ko wéet mooy la ma waxoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ci benn xaritu Maam Mor Anta Sali sax boo xam ne dafa mosoon a ñëw seet Maam Mor Anta Sali biñ toogee ci biir néeg bi mu ne ko an sa doom ju yéeme ji may yëgg bi may dégg nga xam ne suñu borom da ko fonkloo wét mi ne ko xam naa ne de boo demoon xool ko ci keesam doo ko fa fekk Sëñ Tuubaa nee na boobu maa ngi ci sama kees di leen dégg waaye bi ma déggee sama baay wax loolu rek ci laa jaar ci buntu ginnaaw ba dem ci àll ba ngir buñ ñëwee bañ ma faa fekk kon boobu oustaz mi ngi jàngalewaat doom ni mu war a joxaatee waajuram war ma kon loolu Sëriñ Tuubaa jàngale na ci jàngale boo xam ne war naa tax doom ju nekk jox war ma waajuram ngir ay waxam muy dëggu saa su ne digganteem ak nawleem waaye anam boobu nga xam ni suñ borom defal na ko boobu nag la Sëriñ Tuubaa wax ni axtaaniyal muxti bi jaahil Mustafa salla alayhi bi salaamin istafa barakatil qur'ani wal ulumi wa qaadunnaha ila taxlimi nee na moom aji joxe ji di suñ borom tabaraka wa taala ci barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma barkeb xam-xam jox na ma mbóot yi wommat na lépp luy njariñu xam-xam ak njariñu mbóotu liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala def ko ci samay taalif kon day mel ni Sëñ Tuubaa li mu bind lépp lu ci jaam bëgg a liggéeyal suñu borom rek oustaz Sini loolu boo ci jaaree suñu borom mën na la cee defal tawfiix zaahiran wa baatinan macha allah mu nekk lu am solo léegi xanaa rek nga jox ma sa kàddu yu mujj yoo xam ne dama koy defal ci benn minute rek ndax temps bi ma amoon moom jeex na maam Cheikh Xarma jërëjëf oustaz xam naa ni li ñu amoon yéene ubbi ko ci waxtaan bi suñu borom dogalu ko waaye nag incha allah rabbi yàlla na ko suñu borom mottaliwaat ci yeneen i jamono ak ci yeneen i jotaay kon ñi ngi sant bu baax a baax di wax ni rek am nañu mbégte ci dalal bi nga ñu dalal yàlla na doon yokkute ci ñun zahiran wa baatinan di wax ni rek doomu aadama yi nañu gën a sax ci jaamu yàlla boole kook ragal ko ndax suñu borom dafa xam ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a saadiqin ñi gëm yàlla te ragal ko nañuy ànd ak ñu dëggu kon nekk dëggu lu am solo la moo tax yéen saa sam wax ni ayatul munafiq salaasun iza qaddasa kadaba wa iza waqada axlafa iza tumina xaana nit del wax dëgg bul wor bul tas yaakaar macha allah maa ngi sant bu baax a baax nag samay wayjur macha allah Binta Xarma ak sama wayjur jigéen soxna Mariama Fall ak njabootu nekk ci kër gi yëpp ba ci soxna yi yëpp rek di ziar sëñ Ibrahima Mbay di xalifa Sëriñ Sam Mbay moom it di sama wëlëre di sama lépp di sama kilifa itam ci li may def moom it maa ngi koy sant bu baax di nuyu waa service bu ma jógee ñoom it ñëpp maa ngi leen di nuyuwaat di leen sant di jégalu nag bu baax a baax kàddu yi am na solo xat na waaye amoon nañ yéene siyaar ñëpp di la siyaar baax a baax yow oustaz Sini Diallo di siyaar itam sëñ Jili Abdou Khadir Samb wa axiru daawana an alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu macha allah sëriñ Cheikh maam Cheikh Xarma macha allah la nga fi indi ci xam-xam bari na te lépp rafet na yàlla barkeel li des waaye ñu tënk ko rek al ibadatu ismun jaamiun li kulli ma yuhibuhu llahu wa yardaahu min al aqwali wal afaal al zahira wal batina muy jaamu yàlla moom tur la woo xam ne bu làmboog lépp lu yàlla bëgg la te gërëm ko ci feeñ ci wax yi ak ci feeñ ci jëf yi ak yi nëbbu ci wax yi ak yi nëbbu ci jëf yi bu loolu yembee nag ci jaam bi lépp lu mu sóobu rek mën a ca am ngërëmal borom bu tedd bi subhanahu wa taala dana mucc dana am ngërëm dana am njéggal dana am dal dana am duggug àjjana keroog bis penc moom la ñuy ñaan bu ko defee njëriñ li lu bari la ci jaam bi
bu ko doon tënk ci rek ne moom réussite totale dina ko am dina am ngëneel dina am ngërëmal borom bu tedd bi subhanahu wa taala te borom bu tedd bi subhanahu wa taala dina ko dugal àjjana ndax man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha di bég lool ci ni nga taxawoo jotaay bi am na solo te dali ñaanal tawfiq ak sadad di ziara Serigne Jili Abdoul Qadir Samb mi nga xam ne moo doxal mbiri mi ba mu àgg fii ak Serigne Khadim Ndiaye Kayar ak waa desk religieux bi yëpp di jaajëfal soxna Awa Ndiaye ci régie ak sëñ Ousmane Diop ci son bi daal di jaajëfal Yankuba Dabo mi nga xam ne moo yoroon wàllu caméra gi daal di bég ci ñin doon teewlu ci biir réew bu Sénégal ak biti réew bu Sénégal yëpp di ñaanal ñëpp tawfiq yàlla may ñu fekk at yu bëree bëri bu ko defee man incha allah ci yeneen jamono lay dajawaat ci weneen émission ñu bàyyi kilifa yi incha allah ñu jeexal ñu tey di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh غلا وسهلا وترحيبا